loolu day wax ju rëy cey borom Fass mag ñi seedal ne la lu ne ci anam bu ne sam xel di dem ci xel min sabil di dem ci wa Cheikhul Ahmad Tidiane ca Cheikh al Khalifa léeg-léeg sax ma xalaat fay lekk waaye dafa mel loolu yëpp du fi xaj kon xanaa ñu jéem jukki leen ci mbindum suñu maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum jëmale ko ci góor yàlla gi di sangu góor yàlla yëpp ca bànn ñëq ya maanaam نحن أولاد التجار من أبوات المعاني ولنا منه نصيب فوق آيات الأمان ñun ñooy sëtu Seex Ahmed Tidiane Cheriful Fatih si maanaam di suñu baay ci xaqiiqa looloo waral ñu am ca moom cër gu weesu doy suñu njort ya jamal xayraat fina istifaadan bil mabaani hadaana fa jamna wa huwa mihbaadu zaman lépp luy xeetu yiw baamu raxmba moo ko boole def ko ci ñun ba ñu xam ana fan lañuy teg suñu tànk ba ñu déggee kàddu dëggam ba di ñu woo lañu daw wuti leen jëm ca moom بلغ دانا الفقد دينا ما له في الفتح الثاني كل من لا خاح يدري أنه روح تداني ndax wooteem nga lamboo jub ak jubal te góor la amul maas si def njaboot muy dëgg-dëgg jaam bu buur bi di sagoo ay ku dajal sama góor sukara dafa nit ba mu jege yàlla amul fanaan fudul ca moom taatun fii taaxatin aw sawlatu di daktawaani tey Cheikh la mu yor énergie ba ëpp na ndax si lañu bëgg defaru di jaar ngir xam seen borom waaye nag ma wax lan ku respecté wul la mu tëral liy songe du la fi bàyyi ndax la mu yor moo dëgg inna rabbi xad xabaani an usamma bi Tijaan man mii de Seydi Cheikh yàlla ma baaxee may ki gàddu turam ci zaahi ak ci baat sama xol leer yóbbee ma si lépp luy koom-koom ndax sama ruux dañu mukk di jokk ruuxam فأضاء الهلب شيء هادوا نحو المعاني يا أبا العباس يا من كنزه كنز الأمان yow Abal Abbas say koofur si cër de mooy koofur mbébét ya ndax moom la gaay yu baax ya di wër te yaay boroom ñun sa njaboot ci xaqiiqa yiw bu rëy lañu am ba ñu yàlla jokkale ci yow
ana khairun namimun hibatan khan anta kal aisi izama sabba yajri bimtinan mala alwidyana hatta asbahat diyal jinan lam yukhadir ayya shay'in min buhurin wa awani Cheikh dëgg yaa di taw sa topp mbaax ya de su soobee bébét nekk aaja faju sa taw gi taaral na toolu xol ñi jóg ci yow muy nit di jinne ndax mbaax gi nga yor raw na loolu سلبت عقلي منها زغرات بحنان نفقات الورد شاخت عندليبا بأهان taw googu ci sama xel gëlëmal sama sago ndax yiw ga jéggi na dayo toolu tarbiya gu taaru bi nga bay moo ma xiital si ma di la way ba mel ni piccum cofeel gu bég ak asar xoole ngir tool bu rafet mabdiibin min hawaa'in yazdari miska xisaani riixuhu riixul xuzaama sarhu an ëllil bayaani tey sa xeetu toolu tabbi boobu yow Cheikh raw na la koloni jàng ya ak jeegi ya ba tax na amul leneen lu ñuy wuti feneen ndax yaa matal lépp أعجز الحال رجالا حال في كل اللسان أنعم الله على من حلمه جد التهاني فمبيق أكسي كنتان لوت لونا لامنيو غاي بمونتون كو تدو يالا لا هيولي nga tëj rangu bépp awliyaay ba keneen dootul indi li la sut te say maqaama dëgg-dëgg Cheikh deesu ko xam ndax maktuum nga te loolu lu mun a nekk la ndax samaam mooy kenn ci jamonoom mooy doktooru bakkan ya di seetu xol ya ba lëndëm du ko sonal salli ya rabbi alayhi wa ala ahli tafan ali warna as habi qamulikani fi sabilillahi hatta haddasu kulla makan rabbi jullil tadatu linga ne tadiba simam ga modi yonen ahmed madan de kenya ak gaayu baax ya daa xeer bés bu nekk sira si maaw njub si borom xol yi gërëm te di ñaan No
ah